jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane mbokk yi tey lañ seet si suñu benn jigéen la voyante muy Mariama Fadilou jàpp naa ne ñi ko xamul ci réew mi bariwul mbokk yi nag mu am ñum séqal boo xoolee mu ñaanal leen ci football ASC bi di Jamono Guy Murit bu Tëngéej mbokk yi gars yi jël coupe bi tey nag ñu ñëw di ko seet si mu fekk ma fi ñu war a def ay témoignage ci Mariama incha allah mbokk ngeen déglu xam ne yemul ci voix si seet rek maanaam day ñaar ASC yi fi mu toll nii nawetaan yi dafa xew ngeen xamaale bu baax xam ne macha allah ñii ñoo ko seet si te xam naa ne bu ñu defee témoignage ngeen xam ne li ma leen di wax du ay nax balaa loolu nag dañuy bàyyi sawaay mu nuyoo ñu soog a waxtaan ci digganteem ak Mariama ñu nga xamante nan la mbir mi demee moom mu raconté ko ziar naa la ku baax. waaw ziar naa la kilifa yi bu baax a baax. maa ngi tudd Serigne Fallou nekk président commission finance bu ASC Jamono Guy Murit donc tey ñu ñëwoon fii indi suñu trophée bi pour wan ko ki nga xamante ni moo di soxna Mariama ma daanaka moom jàpp na si suñu match yi bu baax a baax surtout final bi woo nañ ko mu jàppale ñu bu baax a baax defal ñu si ay ñaan et tout ça ba trophée bi ñëw donc loolu waral tey jii ma ñëw ànd ak Lamine muy président commission sportive bi ànd ak ki nga xamante ni mooy Mouhamed doon suñu gardien de but ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh bokk si commission bi aussi ak Khadija moom aussi bokk si commission féminine bi quoi ñu jógee ba Tëngéej ñëw seet si ko fii pour sant ko gërëm ko ñi nga xamante ni moom la ñu taxawoo suñu parcours bi yëpp. ni ngeen xamante ak soxna Mariama. waaw Mariama moom daanaka man ak moom xamel bi xaw na yàgg trop. daanaka man ak moom dañoo doon jëflante et loolu saa yu mu amee dara lu ma jaaxal moom laa doon woo et loolu lu ma mus a wax it macha allah noonu lay demee ba final bi ñëw. ñoo ma ko woon woow nag ci wàllu nawetaan ak yooyu parce que voilà leen lañ doon sekk mais pas nawetaan donc dem nañ final président commission sportive bi ne ma moom xool na match bi mais peut-être que match bi xaw na yomb ci côté mu laaj ma ne ko man de mun naa woo Mariama waaye nag bu ma ko waxee bu ma ne dañ leen di gagné du ko dem stade donc noonu laa ko waxee lu tax loolu wóolu ko rek Mariama mosuma wax luy dañ dafa am fu ngeen jaar avant loolu jaaga na te lu mu la wax nga gis ko du wax luy dañ nga ne bu ñu la woon dañ ngeen di ñàkk du ma dem stade nga woo ko ñëwul ma ci ma ne ko léegi nag yaay xool la ba xam ma woo ko wala bañ ko woo mu ne ma woo ko je me rappelle mu ngi doon benn dimanche ñu war a football jeudi ma woo ko dimanche mu ne ma da ngay bàyyi ba mardi nga soog ma waat parce que dafa sori foog mu jege ma nga soog ma woo mardi ma woo ko toute la journée boobu xam naa ne dafa am ay gan ba mercredi bi lañ déggante ñu déggante ñu waxtaan mu jàpp si baax ne ma équipe bi incha allah dafay gañ ak nu mu demee di ngeen am ndam wax ma ci lu bëree bëri ci match bi mais jour match bi aussi la même chose ñu déggante waat ne ma carrément incha allah da ngeen am gan jox ma ci nag ay tegtal yi nga xamante ni Lamine moom moo ko doon def nañ tegtal yu bëri yi nga xamante ni moom moo ñu ko jox ñu def ko te lépp lañ gis si jour match bi quoi donc match bi amoon na fu mu toll dëgër trop aussi ñu woowaat ko waxtaan ak moom mu ne ñu incha allah da ngeen di gañe noonu ba tiro bi aussi bañ demee boobu moom mooy dëj dëpp dem ba tiro bi ñu dem woo Mariama ne ko dem leen tiro bi mu am nag lu mu wax ci tiro bi dama ci kàttanu yàlla moom da ngeen di gañe te seen góol bi moom xanaa ñeneen di wete mais góol bi moom dina jàpp waaw ba ñetti penalty yi kay lu mu la wax ci tiro bi dañuy gañe góol bi dina jàpp ñett mais am na lu mu la wax dañ ne bi ngeen yeggee tiro bi am na lu mu la wax peut-être ba sarax la wax wala dara la wax non sarax bi balaa ñuy àgg tiro bi dañoo àgg tiro bi waaw ma woo Mariama ne di ngeen gañe match bi seen góol bi dina jàpp ñett ñun ñu door dugal équipe bi ñuy footballal door dugal ñun ñu door raté yéen ngeen njëkk a raté waaw ñun ñoo njëkk a raté bu ma àndaloon oustaz ma ne ko en tout cas Mariama ne dañuy jàpp ñett te yow amoo woon benn sikki saako yow amoo woon benn sikki saako woon waaw la ñu jiyee ñëw dooraat raté góol bi jàpp ko ñun ñu dooraat dugal ba 4e tir ñun ñu raté waat suñu 4e tir waaw ñooy dugal seen 4e tir ñu dugal suñu 5e tir ñi am dugal gañe ñi am dugal gañe ñëpp am dugal gañe mais man moom fi ma tegoon dugal gañe dañuy gañe mooy que ne Mariama ne dinañ jàpp ñett doon gardien bi jàpp ko waaw gardien bi ñëwaat dóor dugal ñooy dóoraat gardien bi génne ko donc tey bu ñu ñëw bañ a attaque gardien bi la ñu jëlee ko waaw donc mu doon ko yàlla baaxal moo tax tey ñu ñëw fii ndil ko trophée bi mais aussi ñu ndaaleel ko benn maillot parce que ñu ngi commencé jaay suñu maillot ñu ne woon pourquoi pas ñu ndaaleel ko ba sam quoi da ngeen ko andil maillot waaw dañ koy indil maillot andil leen ko maillot waaw Mariama bu ñu amoon lu ëpp loolu it moom lañ koy indil quoi
waaw mais yéen Mariama fi mu leen yónnee mais man li ngeen wax nii damay ragal mbaa équipe bi duñ ko nangu ci yéen. non ñun wóor ma jox ko coupe bi ma xool coupe bi jox ko coupe bi moom mii mu teg ko noonu ci xokoom ñu xool dañ koy xool nii rek après ñu xam coupe bi waa lii ndeysaan maa bi Mariama Fadilou ASC Jamono waa lii moom macha allah lii rafet na ma ne ko lii rafet na trop c'est bon baax na ndeysaan mbir mi daal noonu la demee yéen. waaw loolu la demee mooy équipe bi nga xam te ne toog nañ 28 ans amuñu trophée nag. équipe bi ñaata at nga ni la toog loolu insisté. 28 ans lañ toog. jëlu leen ko. amuñu trophée. te terewul 28 ans yooyu yëpp chaque nawetaan comme ni ko gars yi defee di ngeen dem wuti ay maara wala dinañ uti ji maara uti ji lépp. voilà dina uti ji maara uti lépp. donc moom da ciy jàpp bu baax a baax. et que aussi même bu paree maaraay aussi da lay wax ci sa maaraay baax na leen sa maaraay diw wala diw. jël leen ay ñaam wala def leen nangam ak nangam. donc tegtal yi nga xam te ne da lay gën a yombal sa match quoi. waaw côté boobu. dëgg la waaw comme ni ma koy waxee parce que tamit xanaa yeneen zone mais zone yi nga xamante ni yéen équipe yi nga xam ne yéen a bokk zone bon bu ngeen sañoon duñ jëflante ak Mariama de waaye buñ gisee affaire yi mbaa gars yi duñ ñëw ci Mariama seet ci ko nag affaire yi dafa doy waar wala Mariama yéen a ko moom. Mariama sekk nañoo ko moom teraanga ba pare teraanga bi dafa rëy ba pare donc jiitu na lépp quoi du alal du dara mais teraanga bi nga xamante ne moom lañ sekk ñu wax moom donc waxaar naa ne loolu moo ëpp doole rek donc moo tax ñu ñemee ñu def interview mais la plupart nit ñi fu ñu dem fu ne dañ koy nëbb ci nawetaan yi parce que nawetaan dafa fiir mais quant à Mariama ASC Jamono dañoo liggéey ba pare donc loolu ren commencé ngeen nawetaan yi. waaw ren commencé nañ nawet. jarul laaj sax bien sûr ci fexe ngeen jël coupe yéen a ngi liggéey moom. incha allah commencé ngeen. day continuer kay. yéen ndax dañu ñëwaat. ndeysaan loolu am na solo looy dénk gars yi sa gars yi quelques derniers mots bi ngay wax sa waa ASC bi dirigeant yooyu daal ak remerciement bi xanaa mobiliser waat rek. waaw parce que ASC Jamono du ASC bu ndaw quoi. donc si zone bi ñu nekk certes ñuy toog a jël trophée mais ci buñ ko tegee ci football. ci lépp du ASC bu ndaw. bu dee jug waa koñ yëpp koy jug day delee ne ful. donc di wax gars yi nañu mobiliser waat rek. préparer waat match yi nga xamante ne moom moo nekk suñu kanam. et que voilà di ñaan Mariama. dana jàpp si match yi. voilà ci ñaan yeeg talax yeeg yëpp. donc gën ñoo jàppale rek incha allah ba ñu mën a amaat yeneen ndam. encore une fois kontaan nañ trop si moom. jaajëf.